bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina wa nabina wa xabibina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa himata cheikhi waxdur lana bi xasal maxdari wal taati fii bi nasrati taati lana bi safar. ñu ngi siyaara tey ndokkilaat beneen yoon ñëwaat ci suñ deuxième tomb ci ànd ak ummatul islam muy drapeau bu l'islam. kenn ku ne rek war naa takkaay waxtu ne rek gëm ne lu baax ci sama loxo la war a bayeekoo wala mu bayeekoo ci sama làmmiñ wala mu bayeekoo ci samay pas-pas wala mu bayeekoo ci samay pexe. loolu mooy jullit waxtu ne rek dafa war a takkaayu ngir lislaam. boo gisee mag ñi waxtu ne dañ daan gàddaay ànd ak lislaam di dëhëral lislaam di taxawu lislaam. loolu mooy ndollal ci jàmm bi. moo tax waxtu ne jàmm bi su jógee dafa war a seet ñi baax mu def leen àndandoor ndax bàyyi def ne almaru fi diini qarini in saalihun saalihun wa in bahin bahin ni ku ne rek mu ngi ci diine xarit bi. su xarit bi baaxee dafay baax waaye su xarit bi bonee dafay bon. kon ni ku ne rek na seet ki muy àndat ndax baax na ak yenn jikko la amee mu ànd ci ak moom. moo tax olof def ne wan ma sa xarit rek mu wax la sa jikko ndax nit ku nekk rek ka muy àndat na mel rek noonu la mel. suy àndat koo xam ne yëfi màndi naan sàngara ak def jëf yi boni mooy mbiram moom noonu rek la mel. moo tax tuxkat bi lay àndat naankat bi lay àndat jëfkat yi daal lu bon li ku bon lay àndat. moo tax yonent yi wax nañu sax toogaaleeg ku baax ak ànd ak ku baax mu ngi mel ni nga toogaaleeg jaaykata parfum. moom bu la mayut ci parfum bi tamit xet gi dana ak ci yow wala mu paaf parfum bi ak ci yow. naka noonu tamit toogaaleeg ku bon wala ànd ak ku bon mu ngi mel ni toogaaleeg tëggkat. moom bu la lakkut sax ñorment yi mooy naaw ñëw lakk la. kon ànd ak ku baax mu ngi noonu ànd ak ku bon mu ngi noonu. kon nit ku ne rek war naa fexe nekk ci jëf yu baax yi ndax jaam bi waxtu woo xam ne génne na àdduna bañ dugal ko bàmmeelam dafay wéetoog jëfam. da ngay gis koo xam ne biir bàmmeelam dafay tàng lool. lu ko waral mooy ay jëfam yu yi nga xam ne moom la doon def moom moo ko fekk si. kon képp koo xam ne yaa ngi ci lu baax takkaayul, képp koo xam ne yaa ngi ci safaan ba fexeel noo ci génne. moo tax yonent bi ne képp koo xam ne gis nga sa mbokkam jullit nekk ci lu baax wala mu nekk ci safaan ba soppi ko ne ko lii du fi amee benn ci sa loxo wala ci sa làmmiñ wala ci sa pas-pas. yonent bi wax nañu ne da nga góorgóorlu ci sa dund bi juróom yi nga fexe góorgóorlu ci bu baax njëkk bala lay juróom yi di gane si. ndax ku ne juróom yi dana ko gane si. juróom yi may wax ni mooy fexeel ci sa ndaw gi nekk nga ndaw am nga kattan wér nga fexeel ci sa ndaw googu nga profité ci lépp luy xeetu mbaax nga góorgóorlu ci njëkk balay màgget di ñëw. ndax ku ne xam ne ne ndaw fu muy mujj rek muy màgget. wér gi la jox nga góorgóorlu ci njëkk balay wér di ñëw. ndax képp ko am ak wér na ko wóor boo wóor na ko fekk mu ngi dund rek léegi rek feebar mën na koo gane si. kon lum man ci lu baax rek na ci góorgóorlu njëkk balay feebar di ñëw. koom mi la yàlla jox tamit mu ñetteelu tomb bi koom mi nga xam ne yàlla jox na la ko yàlla may na la alal loo mën ci alal ji rek def ko njëkk balay ñàkk di ñëw. ndax am gi doo ci dëkk dangay am dem ba mu yàgg ñàkk gane si la. balay ñàkk di gane si nag na fekk lépp luy def ci lu baax nga góorgóorlu ci. féex gi la yàlla jox am nga ak féex góorgóorlu ci njëkk bala ngay xat. ndax doomu aadama mën naa féex demam yàgg am lu ko xatloo ba la mënoon ci ba muy féex dootu ko man. naa ko noonu tamit dund gi ngay dund nga góorgóorlu ci njëkk balay dee di ñëw. ndax doomu aadama yàlla daf ko bind mu gaar fii rek jàll. li kulli shay'in ajal izaa jaa ajaluhum laa yasta'xiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. te dee dana gën a kenn ku ne. kon yaa ngi dund góorgóorlu njëkk balay dee di ñëw loo man rek ci góorgóorlu ci def lu baax nga nekk ci. loolu yonent wi darsu la boo xam ne moo ñu ko jàngal. kon képp koo xam ne rek nekk nga jullit na nga góorgóorlu sa dund gi. naka noonu tamit bokk na ci
juróom-ñaar yi nga xam ne dana ñëw fekk jaam bi ci bàmmeelam gannaaw bu deexee juróom-ñaar yooyu mooy yàlla jox na la xam-xam bi la yàlla jox nga partagé ko bokkoog mbokki jullit yi loolu tiyaabu ji du dagg mukk yaa ngi dund tiyaabu jaa ngi ñëw gannaaw boo deexee tamit mu ngi lay fekk ci sa bàmmeel fekk ba yàlla di pénc ak jaam yi foo mën a ne rek yaa nga aljana mu ngi la fay fekk ndax yool la boo xam ne du dagg mukk walla fexe nga ba gas aw yool nga woo xam ne jaami yàlla yi dañ ciy jëriñoo mbindeef yi yàlla yi dañ ciy jëriñoo sax lay wax ndax képp koo xam ne mbindeef nga rek jëriñoo nga ca yool nga woowa ndox moomu nga gas walla teen boobu nga gas walla garab googu nga jëmbat walla jàkk jooju nga tabax walla jumaa ja walla bind nga ab téere jaami yàlla yi ñu ngi koy jëfandikoo walla bàyyi nga fi ab téere jaami yàlla yaa ngi koy jëfandikoo walla ba nga fi ab doom boo xam ne mu ngi lay balul sa borom di la ñaanal yàlla loolu tiyaaba la joo xam ne du dagg mukk ci jaam bi waxtu ne mu ngi koy gane si kon di yonent bi rek ne al birru laa yubla mbaax du rab wa zambu laa yunsa bàkkaar duñ ko fàtte a daynu laa yamutu kama tuddiinu tuddaanu ifal ma chita comme mbaax du rab bàkkaar duñ ko fàtte bot du dee te li nga leb la rek lañ lay fay defal lu la neex waaye loo mën a def rek ci yow la jëm te inal abraara la fii naimin wa inal fujaara la fii jahimin ñi baax seen dëkkuwaay mooy aljanay xiiwal kon jàmm bi na góorgóorlu bu baax di takkaayu ci njub di oote ci njub képp koo xam ne mu ngi oote ci njub moom mi xoote ci njub am na yool ki ko topp am na yool bi toll ni moom mi xoote te du wàññi yoolab ki xoote duñ ko wàññi jox ko ki topp duñ jël tamit yoolab ki topp jox ko kim topp kon képp ku xoote rek jëm ci lu baax am nga yool ki la topp tamit am na yool bu toll ni yool bi nga am ku oote jëm ci ak réer am na bàkkaar ki ko topp tamit am na bàkkaar bu toll ni moom mi xoote jëm ci réer kon daal julitay mbokkam comme julitay mbokkam nag julitay mbokkam bu faxe ba mu lor sa mbokkam julit bul faxe ba lor sa mbokkam julit ci sa làmmiñ wala ci sa loxo képp koo xam ne nag yaa ngi gàddaayal ci lépp loo xam ne diine lislaam oote na ko ci lu baax gàddaayal ànd ak ñoom lépp loo xam ne nag diine lislaam bañ na ko ci lu bon gàddaayal wan ko gannaaw xam ne doomu aadama lu mu jëf rek moo ko moom man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha lépp lu doomu aadama bi def ci lu baax rek moo ko moom waaye lépp lu mu def tamit ci lu ñaaw moo ko moom kon doomu aadama bi waxtu jëfee rek lam jëf dañ ko koy delloo comme dañ ko koy delloo nag nga góorgóorlu def lu baax waxtu yonent bi nag man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun képp koo xam ne jëf nga mbir moo xam ne bokkut si ñun dañ la koy delloo comme dañ la koy delloo nag kon li gën ci jëf yi mooy waxtu ne rek ngay fexe di dugal mbégte ci jaamu yàlla yi di dugal mbégte ci jaamu yàlla yi bokk na ci waxtu woo leen tenee nga dimbale leen ci lañ leen tenee waxtu woo leen mënee fajal seen aajo nga fajal leen ko waxtu woo leen mënee fajal seen bor nga fajal leen ko fekk nga leen ci xat-xat nga génnee leen ci xat-xat boobu kuñ bëggoon a tëj kaso ku nekk ci hôpital mu wóor leen ne kii kat mën naa ko jël risque ñu faj ko ba wér nga man ko dimbalante moom fekk nga ko ci ñu bu ko tëj te liñ ko tëjee mën nga ko dimbale ba mucc ca nga dimbalante ak moom lu mën a xew rek fekk nga ko daal ci jàqare nga dimbalante ak moom yow yàlla dana la fay sa jëf yooyu te ki nga xam ne nag ñii yàlla wax na ne wala yonent bi wax nañu ne ñii duñ dugg aljana mooy ki nga xam ne dafa seetaan mbokkam jullitam te man koo lor te man koo dimbale jàll bi ko di ko lor naka noonu tamit ak ki dëngee way juram way jur dafa foor yàlla ci boppam sax digle ne nañ rafetal si diggante way jur ndax yàlla bu mënoon a dogal sax dana dogal jaam bi jaamu way juram ndax way jure moo gën a xeey ci ñu jaamu ko wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan yàlla moo dogal yow jaam bi nga jaamu sa borom waaye nag wa bil waalidayni ihsaanan sa ñaari waajur nag nga rafetal ci ñoom bokk na ci rafetal gi sooy wax ak ñoom bu leen gëdd bu leen wax uffin bas wala tanharhumaa te bu leen gëdd wa qul lahumaa qawlan kariiman moo tax mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna indaka al-kibara
ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman sooy wax ak ñoom waxal ak ñoom wax ju tedd wax ju nooy waaye bu leen gëdd bu leen wax mbas yaa ma sonal naka noonu tamit ak jigéen ji nga xam ne dafay niru lu góor ñi jigéen la góor la kon góor jigéen ñi nga xam ne dañu nit lu góor ñi ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne yonent bi wax na ne dañ leen buggal bés penc ay kéemtaan kon si jamono jiñ toll nii moo tax yonent bi wax na ne yow aji denc ji comme yaa ngi jóg bu war a denc soo demee bay denc tànnaloo na la yii mooy benn nga denc jigéen ngir alal ju ne ci moom wala ngir askan wala ngir taar bu ne ci moom wala ngir diine ju ne ci moom waaye kim la tànn loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy booy tànn jëlal borom diine ji ndax alal dafay jeex taar dafay jeex askan tamit dafay jeex kon booy tànn la borom diine ji kon diina mooy li nga xam ne moo gën a fort ci doomu aadama bi moo tax wax nañ ne diina képp koo xam ne yaa ngi ci kenul lislaam man aqaama faqad aqaama diin wa man hadama faqad hadama diin kon ku taxawal diine lislaam mooy ku taxawal julli rek yaa ngi ci lislaam ku ko bàyyi rek màbb nga diina kon takkaayu ci lislaam nag mooy nga fexe ba bokk ci ñi am ay keno di taxawal lislaam kon yonent bi tànnaloo na la yow mi ut soxna tànnal borom diina ki nga xam ne nag taara tax nga ne ca wala alala tax nga ne ca wala askana tax nga ne ca loolu dafay jeex kon booy tànnal borom diina soo ko defut dóor nga sa loxo ci suuf wala bàyyi nga sa loxo jigéen nag su fekkee ne nekk na koo xam ne mu ngi ci wàllu néeg sëyam li baax mooy mu takkaayu ci borom këram lépp lu borom këram bëgg mu nekk ci lépp lu neexul borom këram mu moytu ko bokk na sax ci nga xam ne yonent wax nañu ne jigéen su fekkee dafa fanaanook borom këram gàddaay ko wan ko gannaaw moom jigéen jooju na ko wóor ba wóor na ko malaaka yi ñu ngi koy rëbb fekk ba bët di setee kon jigéen su fekkoon ne am na ku ñu war a jaamu mooy gannaaw wayjur borom kër moo ci topp kon jigéen ji nga xam ne dafa noonu ak borom këram ci tëdduwaayam na ko wóor ba wóor na fekk ba muy xëy rek malaaka yi ñu ngi koy rëbb moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ñu ne ñi gëm ñëpp ay bokk lañ kon nag nañ fexe xéwénal bokk gi xéwénal bokk gi nag bokk na ci ki nga xam ne yaag moom yéen a bokk société boo xam ne su baaxee lépp baax su bonee lépp bon te mooy njaboot ndax ki la yàlla booleet nga war a seq ak moom njaboot te su baaxee lépp baax su bonee lépp bon kon nañ fexe bokk gi xéwénoo ndax ñu baax ñi ñoo jur ñu baax ñi tayyibaatu li tayyibiin ñu bon ñi ñoo jur ñu bon ñi xabisaatu lil xabisiin ñu baax ñi ñoo jur ñu baax ñi ñu bon ñi ñoo jur ñu bon ñi kon fexeel yow ba bokk ci ñuy jur ñu baax ñi waaye buñ nekk ci àdduna bi di añaanante di suusante di bañante di joxante gannaaw déedéet buñ def loolu yonent bi ne laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaqadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bay baadin wa kuunu ibadallahi ixwaanan nañ nekk ay jaam yàlla yoo xam ne ay bokk lañ nag mooy ñu rafetal ci wàllu jëf ak jëflante wàllu jëf ak jëflante sa mbokkam jullit sa dëkkandoor sa am di jàmm nga jëflante moom jëflante bu rafet waaye bañ di ŋàññante di saagante di xasante léegoo-léeg nit sax saagalu way juróom ndax ki saagalu way juróom mooy ki saaga way juru jàmbur waxtu woo saaga way juru jàmbur rek yaa saagalu sa way jur kon waxtu woo ŋàññee way juru jàmbur yaa ŋàññulu sa way jur kon ku bañ ñu ŋàññu sa way jur fexeel boobu du ŋàññi way juru jàmbur waaye nag ne duñ ŋàññi sama way jur te ngay saaga way juru jàmbur loolu manta ne kon ñu bokk di yërëmante laa yarhamullah man laa yarhamu naas yonent bi nee na ñi nga xam ne duñ yërëm nit ñi yàlla du leen yërëm ñi dul yërëmee yàlla duñ leen yërëm wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun kon nag yàlla tamit mbugal jaami feek ñu ngi balu borom comme ñu ngi balu suñu borom yàlla du ñu mbugal kon nag ñu góorgóorlu bu baax yàlla moo ne balu leen ma baxal leen istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa alaykum bi daraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaara yàlla mu ne balu leen ma baxal leen yàlla mi nga xam ne mooy bale ko ne bakkaar yi mu ne ñu balu ko mu baxal ñu suñu baxalee nag
su boobaa nag dana wàccee alal di mu ñëw asamaan di sotteeku doomi di ñëw loolu mbégtee tax ak nangu ne jaam bi comme dafa nangu ne man may boromam ba tax mu may balu danaa ko sotti xiwal yi kon ñun ñëpp buñ doon balu suñu borom asamaan sax dootul fer ci taw ci bàyyi taw bi waxtu ne rek mu ngi dotteeku kon nañu balu suñu borom bu baax lépp loo xam ne lu baax la rek ñu concentré wu nekk ci wëttu bu baax suñu gëm yàlla wëttu bu baax suñu gëm yàlla nag wax yàlla wax nañu ko wax fu suu ay maanakum nañu wëttu suñu gëm gi naka noonu tamit ñuy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wala udwaani ñuy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla te bañ di dimbalante ci ay bàkkaar ak noonu amul benn njëriñ te bu ñu wax ak nit ñi tamit ñuy wax ak ñoom wax ju rafet ndax yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin wa quulu li naasi husnan dégg nga na ngeen rafetal man yàlla bëgg naa ñi nga xam ne dañuy rafetal naka noonu tamit sooy wax ak nit ñi wa quulu li naasi husnan nga wax ak ñoom wax ju rafet naka noonu tamit bul wax ak ñoom sax di leen wax ak ñoom wax ju dëgër dégg nga bul wax ak ñu wa quulu qawlan sadidan di wax ju dëgër noonu déedéet naka noonu tamit sooy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax ju jub wa quulu qawlan sadidan na nga wax ak ñoom wax ju tegee ci yoon wa lépp loo xam ne yàlla jox na la ko ci wërsëg nga dundalante ko sa jaami yàlla yi bokk xam ne lii dafay gaar rek lu la yàlla jox nga bokk ak ñoom wa anfiqu mimmaa razaqnaakum di nga xam ne wërsëgal naa leen ko man borom bi subhanahu wa taala dee leen ko dundale naka noonu tamit nekk nga ak sa mbokkam jirim nga di ko dimbale waatu min maalillaahi lazii aataakum alal ji ma leen jox dimbale lante ci sa mbokkam jirim mi nga xam ne dafa néew doole nga dimbalante ak moom te waxoon naa ci gannaaw ne bil waalidayni ihsaanan sa wayjur nga rafetal ci moom rafetal nag ci wayjur mooy nga nangul ko su diglee nga def su teree nga ba bul xaar sax ba mu diglee lépp lu muy diglee na fekk nga ne ci lépp lu muy teree na fekk nga ba ko lépp lu mu ne nga ñëw ci dimbalante ci ak moom loolu mooy bil waalidayni ihsaanan rafetal si wayjur daal mooy seet li neex wayjur yi nga concentré wu ne ci wasil qurba sa jegeñaale yi ñi nga xam ne say jegeñaale lañ nga rafetal ci ñoom wala taama ak jirimi nga rafetal ci ñoom xataa sax booy nuyoo anteeg sa mbokkam jullit ñi nga nuyoo anteeg ñoom nuyoo bu rafet buñ la xooyee tamit ci seen jotaay nga ñëw bokk ak ñoom jotaay bu rafet toog ak ñoom comme li nga xam ne moom la groupe bi nga xam ne mooy Mubashir Cheikh Mouhamad al oustaz al alim al alama daal di ko jiite mooy TV Mubashir TV bu Ndakaaru daal di ñëw fii bokk ak ñun jotaay bi ngir lan ngir dundal Mubashir waaye tamit ngir dundal ummatul islam ci lépp loo xam ne luy dundal lislaam la ndax luy dundal lislaam mooy mboolem kuy julli rek li baax mooy ñuy def rafetal fa xayyu bi ahsani minha xoo nañ la jotaay biñ la oo nga ñëw toog bokk ak ñoom ci jëflante bu rafet naka noonu tamit nga dugal jàmm ci mboolem ummatul islam udxulu fi salmi kaafatan naka noonu tamit bañ di jëwante di añaanante amul njëriñ wala tabaqadu wala tadaabaru comme ni ko yéen di waxee yàlla nañu wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn jëw sa mbokkam jullit naka noonu tamit bu kenn lekk tamit alali sa mbokkam jullit wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili bu leen di jël alali nit ñi di ko lekk ci caaxaan nit am dara nga fexe ba nangu ko ci ay loxoom jël ko lekk ko déedéet naka noonu tamit nañuy oote jëm ci yoonu borom bi subhanahu wa taala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana xooteel jëm sa borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan ci xereñ ak ci lan ak ci waaraate kon nga gis ne nit ñi nekkee boo leen bëggee yóbbu da leen di oo ci xereñ mooy seet pédagogie bi nga war a jëflanteeg ñoom waaye du ñëw rek di leen fipp déedéet seetal li gën a rafet nga di ko def sa digganteeg ñoom idfa' billatii hiya ahsan waxtu ne rek del seet li rafet nga di ko def sa digganteeg ñoom kon jullit daal ci gàttal jullit mooy bokkam kon li baax rek mooy waxtu ne rek
ngay am ak yërmande su diggante ak sa mbokki jullit ñi di leen jéggal di digle lu baax di tere lu bon xussil afwa waamur bil urfi na ngay jàpp di jéggale waaye tamit di digle tamit lu baax jaay lii nii nag ñi nga xam ne dañoo réer te réeree lislaam soo leen di dëddu tamit seetal ni mu gën a rafetee nga dëddu wan leen ko gannaaw naka noonu tamit xattaa boo nee ci seen biir sax na nga dox bu yem waaye bul dox sax di sigréewu ci seen biir dégg nga na nga suufeel say mbagg bul di nekk sax di sigréewu ci seen kaw wax sit fi machika waxdud min sawtika na nga suufeel sa kàddu naka noonu tamit wax fit janaaka lil muminin sa ñaari mbagg yi na nga ko suufeel ci ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom soo ñëwee ba ci ñoom bu leen wane nii laa toll ndax doomu adama li gën a bañ rek mooy ki koy wan ne ko maa la ëpp waxtu woo ñëwee rek suufeel sa mbagg yi wan leen ne doomu adama laa ni yéen rek su boobaa dañuy suufee ànd ak yow moo tax yonent bi yàlla ne ko wala tusaa'ir xaddaka linnaasi wala tamsi fil ardi marahan bul di góoxal sa lex ñëw ci nit ñi di mer di góox ay lex di funki su boobaa dañ la fay rombooy bul dox tamit ci suuf wala tamsi fil ardi marahan bul dox tamit ci suuf di sigréwu bul dox ci suuf di sigréwu mooy bul dox ci suuf di bondek di wane yu kenn xamul bul def loolu naka noonu waxtu ne rek na nga làmboo dëgg waaye na nga bàyyi caaxaan dégg nga buñ jël caaxaan di ko xoddee dëgg nañ jël dëgg kay xoddee ko caaxaan waaye buñ jël caaxaan mukk di ko xoddee dëgg wala talbisul xaqa bil baatili naka noonu tamit buñ di jalgati wala taxtadu buñ di jalgati ci suuf anam ni ñu mel nag mooy wa kuunu qawaamina bil qist nañu nekk ak nit ñi ci mandaxu rafet dégg nga boo gisee borom bi subhanahu wa taala dañuy wax ba tey ne wa sinno bil qistaasil mustaqim xataa sax mandarga yi ngeen di jëflante na ngeen ko teg ci mandaxa bu màndu mandaxa bu jub xataa sax bu ngeen di nattante sax wa awful kayla na ngeen di matal seen nattukaay ida kiltu waxtu ngeen di natt rek li ngeen di nattanteeg seen mbokki jullit ñi ci wàllu jaay ak jënd na ngeen matal natt ga naka noonu tamit sa mbokkam jullit am nga ak moom kóllëre na nga matal kóllëre ga wa awfu bil ahdi na ngeen matal seen kóllëre innal ahda kaana mas'ulan ndax kóllëre bés penc dañ koy laaj kon wa awfu bil ahdi izaa ahadtum waxtu woo dëxalante nit ki kóllëre na nga fexe ba matal kóllëre ga kon waqfu aymaanukum soo ko defee rek bokk nga ci ñi nga xam ne wattu nañ seen gëm yàlla wattu gëm yàlla gi nag mooy li nga séq nit ki nga fexe ba matal ko ndax raddul amaanati ila ahliha delloo leen kóllëre yi seen borom loolu bokk na ci li ngay jëflanteeg nit ki nga fexe ba mu rafet ci jëf ak ci wax ak ci jëflante loolu mooy l'islam bi gën a am solo ci mboolem ummatul islam kon ñi gërëm Moubachir TV Cheikh Mohamed Alhaji Oustaz Cheikh Mohamed Thiam al imam al akbar ñu koy ndokkee bu baax di ko ñaanal yàlla tawfiq taysir wax dëgg yàlla lii dafa bokk rek ci dëgëral l'islam ak ànd ak l'islam ak tekkaayu bokk ci góor yàlla yi liggéey l'islam ndax adduna bi ñun ñëpp dañ fi jaar jàll rek comme dañ fi jaar jàll nag li baax mooy kenn ku ne rek am ak takkaayu ci l'islam nan lay def ba l'islam taxaw nan lay def ba nit ñi jëriñu ci l'islam mooy li gën a am solo fi ne jamono ji ñu toll nag da ngay gis koo xam ne dana concentré wu ci téléphone wala ci télé nekk ci di seetaan yoo xam ne daanaka du ko amal njëriñ lu ba kanam bi rek lay topp mën na cee nekk di ko dangee ci 21h ci guddi ba 4h du matin mu daal di lafu tëdd nelaw nag ba 10h jot mu door a jógaat wala tëdd nelaw ba 14h jot mu door a jóg daal di defar yaramam daal di xañ daal di commencé dallu bugg di jotaatee mu neexaat te loolu amul njëriñ mag ñi dañ daan def suñu xëyee ba julli suba daal dinañ génne seen waqaf jàng alquran suñ nee ba nga xam ne barkeelu lañ ci suba gi daal di jublu nag ci nu ñuy def ba liggéey ak nu ñuy def ba jàng ak jàngale mag ñi ci loolu lañ takkaayu ne ci ba li xam ci àdduna bi ci xeetu baax ñu jëmbat ko
xamal ko kon nag li baax mooy kenn ku ne rek war nga xool sa xel ak sa xelaat ak sa bët nga teg ko fi mag ñi jaar nga jaar fa ndax loolu mooy ndimbal ci jàmm bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte kontaan bu baax di ñaan Moubachir Zik TV ñu ngi leen di ñaan di leen gërëm di ñaan rajo bi yal na yàlla doxal ko te yombal lépp te jàppandal ko ñi ci nekk di liggéey yàlla may leen tawfiq ak taysir ngeen ànd ak al ustaaz al alimul alama Mohamed al imam al akbar Mohamed Thiam ñu ngi koy ndokkee bu baax ci taxawaayam bi ngeen ànd ak seen mbokk sëñ daara Mansour Mbow taalibi Cheikh Alhaji Ibrahima ibnu Cheikh Serigne Mbaye Niass ba dinañu seen Kër Madiabel di santaat tey gërëm rek mboolem njaboot gi yëpp rek jël ngërmaan ni teg ko ci loxol Cheikh Baye Barhaamu mu joxal ñu ko njaboot gi yëpp waaye tamit di sant tey gërëm xalifa bi Cheikh Mahamadul Maye Aboubacry Moussana ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yenn yàlla oyofal yen bi ana defal ko ci tawfiq ak taysir mboolem njaboot gi tamit yàlla dafa leen tawfiq ak taysir wa aqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah